ñun suñu yitte mooy Baye Barham. ñëw leen waaw mais marhaban sama gaay na ngeen def waay. Cheikh Mouhamadoul Amine. kontaan nañ de. gars yi kontaan nañ TikTok bi ñëpp bég nañ. mais li nga ñuy may ci katmiya bi. diyo bi waaw diyo bi. diyo Cheikhou Tidiane. Oustaz lan la ñuy waajal. waaw bu dee si Cheikhou Tidiane la instant bi moom kon bàyyil ma jox la benn xasida bu bàyyi woy ci Cheikhou Tidiane. ay war na génn. yaa faasu tuubaaka xaqan xasaqallah. Baye moo ko woy Cheikhou Tidiane mi ngi fees nekk ci hôtel bi ñu ko dalal toll fam toll di yuuxu naan ko yow fees texe ñeel na la ci dëgg-dëgg ndax yàlla moo la jagleel lim la jagleel lu mu ci teg. tafaddulan wa ixtiraaman min masaayaahu. tafaddulan yàllaa la tànn gënal la ci mboolem pàkk yi waxtiraaman yàllaay ki la xormaal min masaayaahu ci ay mayam la mayee ba nga doyal lu mu ci teg. bi saaxibi rawdatil uzma allazi xutima. fees am nga teraanga joo xam ne yaa ngi ko amee ci borom rawdu bu tedd bi nga xam ne mi ngi tëdd ci sa suuf ki nga xam ne mooy xaatimul wilayatil muhammadiyati min al azali ila al abad. bihi l wilayatu man mawlaahu alaahu. loolu la sëriñ bi wax mu ne bihi ci moom al wilayatu wilaya min mawlaahu alaahu Cheikh Tidiane wilayaam gi ci yàlla la ko jëlee bi wasitati nabi sayyidil wujud sallallahu alayhi wa sallam. xutbul wujudi lazi ayatu